Senegal sunuga nan leen joxe manko Senegal sunuga nan leen joxe manko nan leen joxe manko Senegal sunuga nan leen joxe manko Senegal sunuga nan leen joxe manko Senegal sunuga nan leen joxe manko nan leen joxe manko jërë ngeen jëf la famille maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp am mbégte dimanche comme ni ñu koy defee saa su ne ñëw toog fas yéene nag séq ak yéen waxtaan woo xam ne day ànd ak dal ak yiw nekk loo xam ne tamit lépp dañ koy teg ci dal voilà leen ziar bu baax a baax di nuyu sama xaritu diaspora bi maa ngi leen di tooñ yoo xam ne sekk ba fa génn kaaf mbaxte jamono yi dafa mel ni lii nga xam ne mo déconfinement bi temps jeune foofu jax na de maa ngi dégg de si am na yenn dëkk yoo xam ne du am ay cluster yu bees Sénégal moom dafa mel nekkatuñu ci corona soo xoolee sax Europe am na yenn dëkk yoo xam ne nee nañ duñu permettre ni Sénégal ci la bokk malheureusement sànq maa ngi leen waxtaan ak kenn mu ne ma lu tax ñu def ko Sénégal te defuñu ko ci yeneen dëkk yi ma ne ko ah est-ce que ñun ñu ngi góorgóorlu ci wàllu feebar bi est-ce que ñu ngi góorgóorlu ci wàllu feebar bi loolu tamit jar naa xoolaat bu baax a baax a baax a baax parce que nag dafa mel mbiri day gën di law dañu dafay gën di law te law mi law noonu nag nekk na mbir moo xam ne war nañ ko xoolaat bu baax a baax tey dañ dellu si waat du sax leeral li ma wax ne ñun dépassé nañ ci yooyu mais dañuy wax ay mbir yoo xam ne dafay simple précis parce que dañuy wax ne bu wax dofee nopp yi koy dégg na wér bu wax dofee nopp yi koy dégg na wér comme loolu nag lañ bëgg dama bëgg rek ñu ànd ak dal coowul suuf si ma yëkkati woon fii passé dafa yëngal li nga xam ne moo di réew mi son téléphone bu ne jot naa ko ci coup de fil et dafa may précision yoo xam ne dañ koy def très rapidement avancé précision yooyu dafa baax ñu def ko may wax ne famille Seydi bu ñu amee 1000 hectares nañ jël seen ndono la seen liggéeyu maam la wala seen liggéeyu papa suñu yoon nekku ci iñaane wuñ leen ko la famille Seydi laa wax on a aucun problème ak ñoom ma koy leeralal fii bu nekkee ne seen ndono la ñoo ko moom wareef la ñu jël seen ndono faut que mu clair bu nekkee ne ñoom ñoo ko moom nañ ko jël 1000 hectares 2000 hectares 3000 hectares 5 millions d'hectares bu leen buñ ko moomee nañu jël voilà faut que mu clair
On n'a pas de problème personnel. Nous dépassons nous avec la famille. C'est bien au contraire. On ne les connaît même pas. On ne les connaît même pas. On les connaît même pas. Amuñu su ma ne on les connaît même pas, ça veut dire que amuñu jaxasoo bi xamante wuñ duñ demalante duñ dikkalante duñ wootante téléphone mais damay wax ne ñun fii lu ñuy wax lépp dafay leer te nag mbir mi dégg naa ay xawma ay xam dama yàggoon wax sax du ma tontu ñooñu bojo léegi ay cogère poto mais tontu daf ciy baax des fois parce que kenn du la saaga ci penc mi nga dugg di ko tontu ci salon bi déedéet premièrement dama ne la famille Seydi amuñu ñoom benn problème personnel bu ñu amee 1000 hectares nañu jël seen maam moo ko liggéey wala seen waajur wu góor moo ko liggéey nañu jël teg sa loxo def ci liñ ci war a def suñ yónneewu ci kon loolu foog mu leer moo tax ñoom jarul ñu may woo téléphone di wax parce que sincèrement parler lu ñu wax dafa leer lii lañu wax mu nekk coow dañ ne président dafa na leen décret le 27 mai 2020 Abdoulaye Daouda Diallo woo na di menacé woo na di menacé xam nga nag ñun nag moom on est beaucoup plus zen dans des relations humaines naturelles que ay menaces loolu yëngaluñ xam tax yëngaluñ parce que lépp lu ñuy génn dañuy génn ay këyit le 22 avril 2020 moom moo génne note de service bi bind ci nekk mais lii moo ci soxla lii ma souligné en vert enfin les dossiers ayant reçu un avis favorable de la CCOD datant de plus de 2 ans devront être réinstruits avant l'établissement des baux y afférents ñun ñëpp ci d'accord ci na gongo bu nekkee ne dañoo bëgg a lewal suñu suuf enfin les dossiers ayant reçu un avis favorable de la CCOD datant de plus de 2 ans devront être réinstruits avant l'établissement des baux afférents man ma lire fii saisie de cette affaire, la commission de contrôle des opérations domaniales a émis un avis favorable au cours de la consultation à domicile en date du 22 mars 2017. 2017 ak léegi buñ ko compté 22 mars 2017 ak léegi ñaata la trois ans la donc ñu d'accord na note de service moom bi mu génne en tant que ministre signé ko moo ko violé ñu defal décret léegi nag ba ma ko waxee ñu ne képp woy y a pas de problème képp ku am këyit ma ne suñu mbokku lébu yépp ku ci am këyit demal ñu régulariser la képp ku am këyit bu leer ci kaw suuf xam nga yéen a ngi dégg coowul suuf chaque jour l'état ne amul coow képp ku am këyit ci coowul suuf demal ñu régulariser la personne de Abdoulaye Daouda Diallo ne m'intéresse pas man Pape Alé ku ma xam-xam na ne man du ma doxuma ci yooyu léegi nag ay mbokkam waa COJER bind nañ xam nga man nee naa leen ragaluma ñu bind ma liir tontu
ama dara lu ma ciy ragal man parce que wax dafay leer bind nañ voilà. La Cogère département désolé de répondre sur ce débat stérile soulevé par un soi-disant journaliste. Merci. Qui ne cherche qu'à allumer le feu à déstabiliser un État en marche. ay ree la ma def ma ne leen fii sa xam nañ ñoom luy État ak république xam nañ luy État ak république sama simple petite personne bi mën na déstabiliser un État ou une république xam nañ luy loolu. Bref, un type sans vergogne soumis à la volonté d'une opposition à perte de vitesse. Ay ree lañ ma def. Heureusement que les Sénégalais matures ne se laissent pas divertir par des futilités. Futilité est le fait qu'on sorte une note de service et qu'on le viole soi-même en tant que ministre. Pour revenir sur le dossier, nous voulons d'abord préciser que ces 55 hectares n'ont jamais été l'objet de controverse. 55 hectares ñàkkurab ba muy controverse wala amul controverse waa ñàkkurab ñoo xam ñoom ñoo koy régler. Ce terrain dont fait allusion a été acquis par un homme responsable respectant la personne d'Idrissa Seydi. Affirmatif. Ba muy 1000 hectares 1000 hectares là bu ko amee na ko ay njabootam jël parce qu'on n'a pas ce problème là avec ñoom. Ok, alors il dit que oui, sache que le ministre est une personne inébranlable. may laaj Sénégalais yépp fan la toj lu ñuy acharné ci koo xam ne tojoo fen Abdoulaye Daouda Diallo fan la toj. Je suis désolé parce que ñooy yónni seen taxa Idrissa dafa mësoon wax benn affaire nee na bu la xale toone da nga koy jéggi dama wax leneen. Inébranlable encore on veut l'ébranler xanaa dafa nekk quelqu'un boo xam ne de 2012 ba 2020 il a défini de manière exceptionnelle sur des plateaux de télévision la politique de Macky Sall moo benn fu mu toj xam nga il faut ñu yam parce que ñun yamuñu ci benn dossier ay dossier lañ yor. Ok, on voulait même pas en revenir parce que man yooyu nee naa nekkuma ci yooyu je suis pas dans cette dimension. samay mag wax nañ ak man woon duma ci wax pare naa ci le débat est clos parce que je n'ai rien contre la famille Seydi loolu man maa ko wax. waaye dañuy toog fële di bind seen ñi bêtise bëgg kenn du leen tontu soit vous arrêtez vos jeunes là ou chaque jour ñun ñu ñëw tontu lu ñu wax ñu indi leen tontu. Inébranlable qui cherche à l'ébranler en quoi ñun kay ñoo am seen contentieux interne seen biir qui cherche à l'ébranler et pourquoi pour quel objectif. xanaa booy ébranler nit kay comme dama ànd ak opposition bi damay ébranler kenn koo xam ne sonal la opposition bi au boss dañ ne dama ànd ak opposition bi waaye nañ ma wax moom li lay war a sóoli fan la toj nañ ma génnal rek benn émission boo xam ne 2012 laa wax waxuma sax léegi ba 2020 fenn foo xam ne toj na ko défendre de manière exceptionnelle la politique du président de la République mën naa ko reconnaître lenn de ndax nit mën naa ko reconnaître lenn xam nga mooy lan loyauté envers le président Macky Sall très loyal Abdoulaye Daouda Diallo il est très loyal loolu mën naa ko reconnaître. Voilà. Élection législative 2017 fii la ñu fekk aussi hein. kon nañu daw boobu benn la ñaareel bi am na ay activistes yu ma laaj ne dama wax ci mbiru Serigne Mbass ma ne waaw dama cee wax parce que dañ ma laaj la famille parce que damay leeral ma ne leen lépp lu may wax man Fapal dama bëgg ma sukkandiku ci ay këyit nee naa leen yéen ku ci gis këyit
wala ku ko ci am jox leen waaye man ba ma toppee mbir mi ba léegi mbiru camp Leclerc ba ci notaire ba ci loolu gisaguma ci këyit comme gisaguma ci këyit nag personne ne peut me forcer à dire des choses loo xam ne awma ci loo xam ne lu wér ma téye ko teg ko na leen këyit baa ngi nii kër mu ngi nii ñu ne ma liste ma ne leen liste lan liste man su may yore liste dama koy lire fii wan leen xam man sax su may wax dama wax ne liste ngi nii camp Leclerc fii la nekk ku wedd nga dem xool ndax commencé nañ fa travaux wala déet lu ma bëgg rek muy leer waaw kon gars yi loolu ay leeral la woon waaye nag ñu ci jamono nawet moom lu am solo loo xam ne xam nga Cissé Lo dafa mat di déglu des fois dafa mat di déglu loo ko sikk-sikk nangul ko mais des fois mu wax ay dëgg yoo xam ne mënul romb noonu te wala fi dañuy wax ne Moustapha Sy wax na ko ñu koy jaale papam Pape Malick Sy ndaxte dafa ne dëgg buñ koy wax déglul dëgg gi ni lay wax xam nga ñëw nañ toog fii ne am nañ autosuffisance en riz ba daf ko ay poster génn ko dañoo jënd ceeb di ba ñuy jàppale ni kon Cissé Lo lii la wax ma wax nag tey nag moom tribune libre la man ngeen woote 88 628 18 18 beneen bi extérieur 00 221 33 841 21 41 kon Cissé Lo li mu wax dafa am solo ñu déglu ko Dakar Matin. gouvernement de xaalis bi nga xam ne def nañ ko ci jiw yi def ko ci intrant agricole yi moomu ñu ko alalu askan wi la ay impôt la ay xaalis yu ñu dimbalee la ñu jox ko ministère mu war ko def programme bi nga xam ne moom la président définir mais programme boobu waxuñu nañu fab jiw yi nañu fab tracteur yi nañ fab machine yi di ko neexale kenn mu dem di ko wëlbatiku di ko jaay jiw yi ak tracteur yi ak li ñuy joxe pour baykat bu am tool te nar a dem ci tool yi la dañ ko subventionné te subvention bi sunu xaalis lañ ko subventionné ngir la monsieur le président de la république waxal ak ministre bi ak ministère bi askanu Sénégal sonn nañu mënoo dem def ay liste ci biir village yi di joxe bopp 5 kilos 3 kilos 10 kilos ñi nga xam ne ñi ñoom ay dealer lañu ak mën nañoo réewu làmmiñ nga fari 100 tonnes 50 tonnes jox ko pour mu waxal la lu baax loolu baaxul cim réew day delloo réew ginnaaw daaw nawet bi di ko manqué looloo ko waral ndax liñ ni joxe nañ ko joxe wuñ ko ndax buñ ko joxee ci géej lañ ko joxe ay poste lañ ko def engrais bi ñuy wax suuf si deena ak mu ne ñu génne engrais bi joxe nañ ko joxe wuñ ko nañu contrôler ñi nga xam ne ñooy opérateur yi bari na ñu jox tey jii ni nañu joxe 1000 tonnes engrais amuñu 100 tonnes am na ñu jox 5000 amuñu 1000 tonnes am na ñu jox 3000 wala 5000 tonnes yi gerte amuñu 500 tonnes am na ñu jox ñebbe amuñu ñebbe loolu nag buñ ne dañ koy suul ci suuf si mu ñor dañuy daaneel réew mi loolu détournement d'objectif la monsieur le président de la république du ma masa nangu ñu continuer di ko def yéen opérateurs yi maa ngi leen di avertir kenn kuñ ci jox quota ay milliers de tonnes danaa ñëw ba ci yow ni la fan nga teg sa engrais fan la sa gerte ne fan la sa ñebbe ne boo ko amul danañ ko nangu jox ko keneen bàyyi leen tappale yi te liggéey ngir yàlla nit day dunde aw ñaxam Sénégal yi mënuñoo am junni ñuy jox suñuy millions ñoo xam ne ñii caay tappale rek ak neexu làmmiñ la comme niñ ko defee woon daaw dootuma ko nangu loolu dama bëgg mu leer nañ dama bëgg mu leer duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg nañu bàyyi jiw yi ak baykat yi dem ci tool yi te ñu dimbali leen encadré leen fexe ba jiw yi àgg ci ñoom tappale yi bari na njuuj njaaj yi bari na maa ngi avertir ministre de l' agriculture directeur de l' agriculture directeur de cabinet xamal leen ne képp koo xam ne jox nañ la jiw ay 10 tonnes 20 tonnes yor semence te amoo tool damay porter plainte ministère bi ak état du Sénégal
loolu dama bëgg mu leer nañ waxoon naa ko assemblée tey laa ci gën a taxaw te combat boobu duma ko bàyyi sama bakkan laa ci teg jox leen jiw yi baykat yi sonn nañu li ñuy joxe ci dund di ko dimbalee dañ ko jox ñi nga xam ne sonn nañu te bàyyi nax nit ñi riba day daaneelum réew économie réew tant que nit ña fa nekk ci nit ñi ngi lekk riba di jënd kër yi ay milliards di ko yor jënd oto yi centaine de millions bàyyi nit ñi bu ñu añee du ñu reer président na xam ne ministère yi ñu ci bëree bëri da leen a war a génne gouvernement ay sàcc lañu ay sàcc yu wér li ñu leen jox ñu ngi koy bind ci kayit di tappale li ñuy wax du dëgg boo leen woo pour ni audience ñu lànk loolu na dëkk réew mi ñoo ko bokk dañoo waxoon nit ñi danañu def gouvernance sobre et vertueuse gouvernance bi ma gis nag def ma tiital fi mu toll nañu mooy sunu bopp buñ bëggee ànd nañ ànd ci dëgg te bàyyi ànd ci keddoo ak ku la waxal lu neex rek nga jox ko alalu askan wi loolu daf fee war a jóg. Dakar Matin, Dakar. dina ngi dégg ki nga xam ne moo di Cissé Lo li mu wax dëgg gu wér péng la dëgg gu wér péng la te kenn mënu koo dindi moo tax ma ne war nañu xoolaat suñu mbokk baykat yi tey jii suñu mbokk baykat yi lu tax ñu leen di war a dimbali dafa am ñoo xam ne dañuy dund seen kaw boobu nag moo war a jeex ci réew mi engrais semence soo xoolee naa ci dellu si parce que dafa am ay information yoo xam ne dama koy xaar yoo xam ne dama ci jotagul mu ay këyit waxtaan nañ ci waaw kooku ma war na mu indil këyit yi lim ma ci wax dafa jéggi dayo ma wax ne ma voilà wax na ma ci li nga xam ne moo di moom lañ bëgg a jëndee urée bi te mun leen mu gën a war a mën a gën a cher moins cher kon loolu bu amee damay bëgg sénégalais yi xam ne leen lii am na léegi nag ku nekk yaa xam noo koy jàngate ak noo koy jëlee kon bëgg naa tey nag waa kii wootee ma ci waa diaspora bi ma tooñante ak ñoom tuuti namoon naa leen trop mais defe naa ba leen déconfiné ñoom ba tey jii sama gaay bëgg naa ngeen wax ma quelle est la situation li ngeen di jàngate réew mi le Sénégal sur le plan coronavirus dañoo bloqué à l'heure actuelle ñu ne Sénégal mënul ñoo dem lu tax pourquoi parce que xamul tax dañoo wonewul benn Maroc ñoo ñu gën a bari ki mais ñoom ñi ngi def ay effort yoo xam ne permettre na leen tey jii ñu góorgóorlu ba bàyyi nañ leen mais le Sénégal fait partie des pays yoo xam ne dañoo def interdiction de voyager pour le moment peut-être que en début de semaine l'Union européenne di jël des décisions définitives mais ce qui est vrai te mënuñu koo dindi moo di ñun feebar bi ñu ngi ci gën a yokk gën a law boo xam ne nag daf ñoo tiital te mu mel ni dañoo démissionné mais am na loo xam ne am na te déggoon ko fii ba la passé moo di kii nga xam ne moo di Chérif Aïdara Ndiaye te mu waxoon ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay médecin yi doctorat nekkoon ci centre de traitement yi nga xam ne ñoo ci Covid bi dañ génn leen ci sant yàlla parce que mujj nañ ci trouver solution mujj nañ ci trouver solution mujj nañ ci trouver solution boobu nag bon sant yàlla ba delloosiwaat nañ ci parce que am na loo xam ne jot nañ ko génne ci ay information wax na ma ko woo nañ ma ne ma mujj nañ trouver solution tant mieux parce que loolu lañ bëggoon rek
loolu rek lañ bëgg gars yi trouver une solution par rapport à leur situation parce que c'est difficile fu nekk nii ñooñu rey seen bopp en dañ dégg li mu doon wax c'est important li mu waxoon ñii xawma ndax fàttaliku ngeen ko am déet le temps que voilà Chérif Dakar Matin. lu ñu tax a jël décision bu mel noonu moom mooy dañu nekk des médecins yu nekk ci centre de traitement des épidémies yi nekk ici au Sénégal. Maintenant, on a vu que depuis ñu commencé liggéey bi nekk sur le terrain à partir du 27 mars ba léegi dañu ñu doon jox li nga xamante ne nii moom la ñu yelloo woon ak ministère voilà lu mel ni suñu rémunération ñu dem ba si biir ñu toog tey jii nii compté nañ plus de 50 jours c'est-à-dire plus d'un mois je peux dire 2 mois jotuñu li nga xamante ne ni moom lañ doon jot sur ce si lañ commencé gisee ak autorités yi nga xamante ne ni ñoom la ñu amoon benn accord maanaam accord verbal comme gis nañ leen et li ñu wax aussi dalul xel parce que bi ñu gisante ak ki ñu mujjanteel gis démb moom mooy DRH directeur des ressources humaines du ministère de la santé et de l'action sociale dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ni kenn xaarewu ko woon si moom jëmale ko teg ko si médecin yi nekk fi ñuy fajee ñi am feebar bu ñuy wax coronavirus li mu wax moom mooy actuellement ministère de la santé maanaam xamuñu sequñu benn contrat ak moom donc waruñu ñu fay li nga xamante ni moom la ñuy revendiquer bu mu waxee loolu bon nekk na lu ñu bett parce que ñoom ñoo ñu yëkkati woon dem teg ñu ci centre yi doon ñu fay ba à un moment donné le 3 mai la ñu gëj a jot lépp lu jëm si wàllu xaalis ci foofu noonu ci centre de traitement yi bi mu yëkkatee wax yu mel noonu ñun xamal nañ ñu ko ne lii nii c'était des choses qui étaient déjà acquis lu ñu amoon la ba pare parce que yéen a ngi doon fay donc boo leen demee ba si biir ngeen wax lu mel nii ñun duñu xam nu mu demee c'est lañ commencé dañu expliquer problème bi situation bi nu mu demee lu ñu wax moom mooy que la COUS c'est-à-dire la direction administrative et générale des équipements bi nekk bi ministère de la santé moom moo ñu jëloon te lim ñu doon fayee dem nañ ba xaalis boobu noonu jeex donc mënatuñu fay en plus de cela si wàllu fay bi ñuy revendiquer mooy 50 jours plus de 50 jours yi ñu toog fayuñu ñu te ñu doon fay chaque fin de la semaine ñu ngi si boole ne leen dañoo bëgg benn attestation buy wane ne ñun ñi kat ñoo nekkoon si xeex bi ba mu fi nekkee attestation boobu noonu nee nañ duñ ñu ko jox te ñun nous sommes des médecins il y a des spécialistes en formation il y a des médecins généralistes il y a des étudiants en 7e année de médecine et des étudiants en 8e année de médecine donc ñun loolu yoon la buñ paree si liggéey bi ñu jox ñu attestation yu mel noonu moom si wàllu boppam DRH nee nañu attestation yu mel duñ ko teg suñu loxo en plus de cela ñoo ngi revendiquer benn considération minimum de considération des médecins qui sont dans les centres de traitement écologique et qui n'ont pas signé de contrat écrit avec le ministère donc kuréel boobu noonu ngànk loolu ñooñu ñëpp lu tax tey jii nii ñu toog suñu kër ne duñu dem liggéey parce que jotuñu li nga xamante ne nii moom mooy payoor googu noonu ak attestation yooyu noonu ñu leen di laaj ak le minimum de respect si médecins yi nekk foofu noonu. bu ma ko résumer en quelque sorte ñetti points yooyu noonu ce sont les points les plus sensibles dans notre plateforme revendicative. voilà loolu la ñu amoon comme plateforme revendicative mais plateforme revendicative je pense que am na benn dégel bi ci am boo xam ne dégg naa Marie Khemesse Ngom Ndiaye wax ci docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye directeur santé ne mujj nañu waxtaan seen biir ba trouver une solution tant mieux kon je pense que c'est ça le plus important loolu la ñu bëgg mais am na loo xam ne jaaxal na sénégalais yu bare bare réew mi léegi dafa mel ni benn pouvoir rek moo fi am muy pouvoir exécutif parce que ku mel ni Aïda Mbodj dugal na ñaari de questions d'actualité Assemblée nationale pour ñu wax ci lan
pour le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñëw wax député yi ne leen lii laa yore kii Mansour Faye ñëw wax ci wàllu aide alimentaire mais ba tey jii dañ ko soofandal déggatuñ dara est-ce que jaadu na si on se dit une république un état normal est-ce que jaadu na dans notre pays ñu war a nekk un pays qui est normal pays bu normal ñu gis ñenn ñoo xam ne ñoom ñoo nekk yor lépp lu jëm ci wàllu Covid bi ñu jox leen question d'actualité yow question d'actualité boobu ñun xamoon nañ ne mascarade rek lay doon parce que bés bu ñëwoon pour wax du mu fenn bu ñëwoon pour wax it bu waxee ba pare ñëppay d'accord ne majorité dañ koy tàcc mu dem noonu lay fay demee assemblée nationale waaw kon nag ñu menacé ko de mort parce que dafa poser question d'actualité soxna Aïda est-ce que sax duma ko jéem a am léegi tout de suite laaj ko fan la toll ak li nga xam ne moo di question orale am bi parce que c'est important ñu def ay mbir léegi xool ndax dañ ko mën a am ndax mu wax ñu mbiram yooyu fan la toll ak it ndax dañ ko soofandil mu mel ni mujjul fen ñu classé ko sans suite gis naa kii di Mamadou Diop Decroix tamit def question d'actualité ñu soofandil ko mais kon léegi député yi nga xam ne dañ leen di fay alal ju baree bari ban njariñ lañ ñu amal ban njariñ lañ ñu amal parce que mbiru Covid bi du ay opposition du ay parti Macky Sall président de la République moo ko njëkk a def recevoir opposition bi ne dama bëgg ñu waxtaan recevoir ñu baree bari Idrissa Seck Khalifa Sall ñu baree bari waxtaanee ko ba mu waxee li mu xalaat ci mbir mi est-ce que état bu normal ñaata yoon la Édouard Philippe France rek laa jël exemple dem toog jàkkaarloo ñii di député yi pour ñu wax ñaata yoon du benn yoon du ñaari yoon ba ñuy bëgg a def confinement général bi sax texte bi nga xam ne moom la yóbbu woon xam nga waa Sénat dañ ko lire delloo ko ne ko demal nga xoolaat ca texte bi ni ngeen ko bindee baaxul dégg naa gars yi yéen a ngi ma laaj président nee na dafa confiné wu mettre en quarantaine def naa pour 2 semaines dafa confiné wu loolu la ñu wax donc voilà l'information leneen li ci des nag moom comme jàpp naa ne dafa confiné wu mais aujourd'hui dans ce pays là benn nit rek mooy décider amul kenn koo xam ne mu ngi décider à sa place kenn assemblée nationale n'existe même plus léegi dinañ xool weer wi bu deewee ndax dañuy état dynamique ndax dañ koy continuer am déet parce que dafa am loo xam ne mënuñu ci nekk di wax ne réew mi ni ngi ci république parce que Mame Adama Gueye mësoon na ko wax benn jour ne am nañ attribut di lépp d'une république attribut république boobu da ngay gis lépp les attributs d'une république mais au fond si on se questionne on se pose des questions est-ce qu'on fonctionne comme un état normal
foo dut baaraam rek da ngay xam ne jaarul yoon foo dut baaraam laa wax da ngay d'accord ne li jaarul yoon kii mi ngi may laaj ndax gouvernement am day jël congé gouvernement ah xam moom man léegi man gouvernement moom day toog rek di seetaan allo allo waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Pape maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax waaw xam naa li may def mooy ay jant rek maam la ñuy wax contribution ci wolof. ay ca waaw di la jaajëfal ci sa taxawaay. jërëjëf wax dëgg yàlla man de bokk naa ci ñi nga gën a yee. ya jërëjëf meloon naa ni ñëpp ci par loolu nag dama bokk pàcc. waaye ñu mel ni yow daal bokk nañ ci ñi nga xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne tax nañ ma ba fi ñu toll nii mën naa ne Sénégal dong laa jiital. waaw Sénégal dong laa jiital ndax dafa am loo xam ne lu am solo. ma réew mooy defar réew. réew nag nekkul ci rek di ànd ak koo xam da nga naan waa réew bi rek maanaam da ngay xool lépp loo xam ne intérêt réew mi la nga nekk. absolument te dafa bari fii Sénégal lu ñuy ŋàññee politiciens yi te buñ xoolee nit ñi sax ñu ngi ci ndax damay wax ne li gën a am solo ci yow. say sët ak say doom ci la ñuy nekk. yow nga jël benn catégorie benn ay nit ñoo xam ne da nga ne ñi ay sàcc lañ wala ay ñu dul wax dëgg la. ñoo ko koy jox. léegi yow ñooñu. dañ laa tànnloo xoolal ñi gën ci ñoom wala ñi tane ci ñoom. absolument yow leneen it am ci diw daf maa wor ba tax ku ñëwati nga ne daf may wor rek loolu war nañ koo moytu. non fala bu dëkkee foog nga foog xam nga réew mi mënul dox te du am président moom. ak lenn jaaxalu la Pape Alé. muy lan. Sénégal booy dégg nit ñi di wax ci wàllu kii Sénégalais yi mënuñoo fal folli lañ man. man baat boobu loolu ma gën a jaaxale amul. ndax koo xam ne yow ñaari yoon rek nga follee ko. waaw bu ñu wax suñu démocratie bu ñu wax suñu démocratie dañuy foog ne ngan di démocratie Cap Vert bi dégg naa sax def na 3 ou 4 alternance waaw Cap Vert gi dégg naa man maa ngi koy kii waaye da ngay dégg ku naan Sénégalais yi. mënuñu fal folli lañ man nii lañ fi defoon diw. yow da ngaa am ñu la jiite 40 ans soppi woo leen am koo xam ne fukki at ak ñaar la la jiite nga ne baaxul mënul nga folli waaye nag yàlla dogal na suñuy wax danañ ne ay la yële ci wàllu jot suñu bopp. nit moom bëgg ko ci moom la moom menn mag doon wax ma ne ko man de bañu ma ku ne ma góor gi baaxul waaye neel moo gën ñi ci def soo ma ko waxee ba noppi wala ñi ci des baax nañ nga tegal ma ci moo leen gën waaye nit ñi buñ koy natt nag ci wàllu jot suñu bopp dañ koy ci li ngay faral di wax rek dama jàpp ne tubaab yi sax gënuñ ñoo baaxi njiit parce que ñoom ku mënoon a am li suñu njiit yi di am mën a jël askan bi dara du la ci fekk mais da nga koy def waaw dafa am loo xam ne nag ak ngar mi bu nekkee ci yow. kon boo àndee nit ñi àndum naw ne nga dégg naa lu bari bay cité loo moom ngay wax sànq. ak mu ngi mel ni Moustapha Diakhaté. waaye nee naa leen na leen nit ñi nangul leen mosuñ leen a xamal ñu topp nit ne la yow la rek bu fekkee ne seen intérêt la ñuy def moom ñu ngi koy def seen gëdd di tax. waaw ma daal ma bañ a jël temps bu bari bi. merci beaucoup sa contribution rafet na trop. voilà di la ñaax loolu daal laa ci am bañ a jël temps bi rek wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf. Abdoulaye Cissé la woon. Abdoulaye Cissé jërëjëf Abdoulaye. ah dégg nga ko contribution mais il ne faut jamais désespérer jamais. il ne faut jamais désespérer foog ñu foog ne réew mi foog ñu góor xëy rek ndar xëyul sotti loolu mag ñi di wax kon il ne faut jamais désespérer. faut jamais désespérer il faut toujours croire que di nga ci mës a dal allo. allo. oui. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Papa Alé. waaw. thème bi dafa am thème bu ñuy débattre wala ku nekk da ngay wax sa xalaat rek. waxal sa xalaat tey tribune libre la. voilà man dama la yàgg di suivre depuis Sud FM. absolument Sud ba léegi macha allah. jërëjëf. waaw te boobu ba léegi nag vraiment
sama xalaat ci yow changé wul ndax lépp looy def farata nga koy defe ak fulla ak fayda jërëjëf léegi man tam bi ma li ma bëgg a wax ca par rapport ak askanu Sénégal ni ñuy def nga xam ni da ngay liggéey ba bëgg a dee économiser pour jënd terrain war a liggéeyaat ba bëgg a dee économiser pour tabax ñu jaay la terrain ni la da nga ko war a viabiliser à un moment donné soo ko deful ñu jox ko kenn waaw buñ koy jox te pendant ce temps terrain bi am na beneen valeur bu bokkul ak bi nga ko jënde woon absolument maire yi da ngay xëy ñu jël sa terrain joxe ko amoo benn droit pour wax ko fenn actuellement man loolu laa gis ni moom moo am ah loolu c'est un problème à résoudre moom da ngay jënd terrain te da ngay dajale liggéey ba tey xam nga salaire u Sénégal ak famille yi ngay yor ni mu toll waaw benn salaire kay mu dund famille bu jënd terrain bala ngaa retraité sax terrain ba ngay tabax sax du pare ñu xëy ni la boo ko valorisé wul dañ koy jël jox ko keneen daf ci am mënoon enquête ci côté boobu loolu moom waaw loolu moom dinañ ko enquête ba laaj ko ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu suuf leen lu tax loi bi ñu tëralee ko noonu voilà surtout nag ci région yi nga xam ni da ngay jënd terrain mais ñi ñoo la koy jox nga fay trésor da ngay fay trésor benn montant bu bokkul ak bi ñu la jaayee terrain bi ba pare ñu wëlbati bu ñu woowaat la ni la nee nañu suñu terrain yi ñu jëndoon buñ ko valoriser wul dañ koy jox keneen est-ce que xam nañ ndax ñun am nañ moyen pour valoriser terrain bi pour le moment ak ci yan critère la ñuy basé pour jël terrain bi jël rek daal di koy jox keneen suñu xaalis bi ñu jëndee terrain yi après nan la ñuy def loolu war nañ ci wax waaw absolument beneen bi ci topp muy kaawu gàddaay waaw man finalement dama xamatu ci ban dëkk lañ nekk xamatuma waaw gàddaay yooyu xol mun na tari lool parce que man dama bokk ci ñi nga xam ne bëgguñu injustice waaye nag li gën a metti aussi mooy que ñun dañuy toog di kaas rek ah loolu la bëri na Sénégal voilà muy man muy sama morom te olof def ni mbéju kanam borom moo koy fajal boppam dafay am loo xam ni muy injustice nit ñi di ko dund ñun ñoo war a jug bañal suñu bopp ni lii du fi am lii du fi am souvent ñi ñuy toppandoo muy France ah non ñoom bu régler seen bopp dañuy wàcc suuf de Macron ñemewul def dara askanu France te ñoom jóg ñu taxaw ci kanamam ne ko lii du fi daal pourquoi ñun ñuy toog di xoole à chaque fois ñu ñuy teg loo xam ni teguwul ci yoon dañuy xam ni teguwul ci yoon ba pare ñu ngi toog continuer di ko dund te ba pare bu ñuy dundee rek nag li may wax te balaa pour mën a topp rek ak ale jërëjëf keneen jërëjëf bii Mari Sagna boo génnee fii léegi si live bi waaw ñu jàpp xamuñu heure sax heure bu la neex la lay woon la waaw man dama am problème man na leen pourtant yéen ubbil naa leen téléphone wax leen seen problème nit ñi dégg ko ngeen jóg toog ngeen taxaw wax ko mais non la koy wax na la loolu lañu koy wax doy na waar daal jërëjëf soxna si jërëjëf papa merci beaucoup jërëjëf ok waaw kooku dégg ngeen contribution soxna Aïda Mbodj dafa mel ni da mi ngi ma doon woo soxna Aïda Mbodj dafa mel ni mi ngi ma doon woo merci beaucoup li mu wax dëgg la aussi soxna Aïda waaw yaa ngi en direct de man papa la naa la woo nii di xool parce que dama ne assemblée nationale lu tax sa question d'actualité bi waxuñu ci waa Aïcha léegi expliqué ñu ko jërëjëf Pape Alé xam nga Sénégal bi nga xamee ni yàlla dogal na pandémie bi ñëw ñu découvrir le premier cas le 2 mars président de la République bi mu wootee ñun ñëpp dañ ko wuy dañ ko wuy jee dugg ci stratégie ci sensibilisation ci prévention bi
bi nga xamee ni ñu ngi def di ramasser les fonds ñëpp def ci seen xel def ci seen doole ci kenn ku ci nekk ci niveau boo nekk wëlbatiku ñu nekk ay député mu ne dafa soxla loi réhabilitation doonte ni nag ñëpp newoon nañ ñu bu leen ko joxe parce que assemblée bi tëjul te heure bu nekk mën nañ koo voté mën nañ ko voteel lu mu indi mais ñun bëgguñu woon mu am benn gàllankoor lu mu laaj rek jox nañ ko suñu disponibilité suñu xalaat suñu jëmm mais aussi lépp lu nga xam ne def na ko ci appel de fonds bi lu nekk def nañ ko pour mu bañ a bloqué benn lu mën a rassurer partenaire au développement yi def nañ ko opinion bi ku bëgg a yëkkati kàddu dontu nañ la bi loolu amee nag ñu yëg ne am na lu xew ci gestion bi te li ci xew dalul suñu xel te ni ñu gisee mu defee itam dalul suñu xel ndax bu fekkee ni santé bi am na te gisuñu lenn loo xam ne def nañ ko pour personnel de santé bi tey avant may poser sama question bi ma poser sama question d'actualité ba pare te booba temps équipement bi moo taxoon ak yi ñuy jënd gannaaw gi doctorant yi dégg nga leen depuis 72 heures ñu ngi wax dañuy dem grève te defoon naa contexte bi nga xam ne ñun moom lañ doon créer personnel soignant bi waruñu woon a yëkkati dara lu leen naqare dara waru leen woon a manqué seen équipement te benn défaillance waru ci woon a am ba contamination bi di yaatu ci seen biir bi ñu seetloo loolu yëpp mais dara gënu la normal ñu woo ministre de tutelle bi pour mu ñëw devant la représentation nationale nga xam ni solennité baa ngi ci crédibilité baa ngi ci lu ñëpp bokk laa ngi ci ñëpp mën nañoo dégg la nga xam ne moom lañ fay wax dañ koy acté minutes yi dañ leen dégg ca bibliothèque ba loola yaakaar naa ne suñu devoir la te itam dafa nekk dans le cadre de la reddition des comptes bi nga xam ne dañ ko def ci suñu constitution loola nag su fekkee ne ay menaces fekk nañu ca menaces yooyu ñu bind président assemblée bi nga xam ne bind nañu lettre wan ñu ni le 15 jot na suñu lettre le 15 juin gannaaw gi bi menaces yi ñëwee ba ñu jël suñu avocat Maître Alassane Cissé bind nañ ko lettre de saisine président assemblée nationale ni ko ñun kat suñu liggéey bi ñu doon def daanaka ci sa ndigal ndax yow yaay président assemblée bi ñu doon def en tant que député lii moo ñu ci def avocat bi porté na plainte Maître Alassane Cissé mu ngi topp ay articles yu mel ne 258 alinéa 2 270 290 suivant wax ko loolu yëpp indiqué ko jël PV bi nga xam ne moom la huissier bi constaté appel bi ak heure ba ak numéro ba boole ko ca tontu wuñu la ñu def mooy li assemblée tàmba def mooy lépp lu nga xamee ni ñu ngi koy def rek daal di gannaawu nit ñi ñu daal di koy def ñu bàyyi ba nga xam ne am na benn loi sur la transmission sanguine ñu daal di gannaawu yëgaluñ ko kenn ni dañuy def ab résolution wéy ba résolution ba daa fentoo ni dañuy gërëm personnel de santé bi mais fa ñu mujj way wa daanu na fa ñu mujj mooy ñu ngi félicité ministère bi am na nag ay député yoo xam ni d'accorduñu ci ni dañuy félicité ministère bi d'accorduñu ci bu ñu gërëmee personnel de santé bi ànd ak ñoom bëgg leen a gëstul pour alal ji jëm ci ñoom dem ca ñoom bu ñu ko defee ba pare ñun félicité wuñu ministère bi ndax gisuguñu lu mu liggéey ministère bi ñëwul taxaw wax ñu li mu liggéey ministère bi gisuñu mu liggéey lu baax kon suñuy félicitation duñ ko vendanger duñ ko jaay duñ ko politiquer maye wuñ ko sarxe wuñ ko ñu félicité wuñ te dinañ def déclaration boo xam ne député yooyu dinañ ko signé déposé ko te président assemblée pour won ko loolu jërëjëf soxna Aïda wax ji leer na nañ maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf dégg ngeen gis nga te xam nga ñoom dañoo foog ne wax laa la dañuy jéem a dox ci maayanu nit ñi quoi moo dox ci maayanu nit ñi mooy lan yow nga tey suba dem ñi wote affaire transfusion sanguine nga porox ndollu ci def ci benn mention spéciale bëgg ci non dama la mën daal bon gars yi mën ngeen woote ngeen wax seen xalaat aussi ci mbir mi gars yi ñu ngi may wax la ba wax naa leen kat extérieur bi moom loolu la mais xool comment c'est petit nga ñëw un ministre est venu pour lan affaire transfusion sanguine loolu lañ doon waxtaanee nga war ci wote loi ñu bëgg jaar benn porom loolu des fois da ngay jékki sax nga poser question nga ne est-ce que jar na ñu ngi assemblée nationale est-ce que jar na ko
dama xam ne kat assemblée nationale bu fi nekkee ba léegi nañ jënd def micro trottoir ñu laaj léegi sénégalais assemblée bii ak yi fi nekk lan la leen indi loo xam ne ci lu bees allo Pape salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay jaar bu baax di la solliciter encore ci émission bi. merci beaucoup ñu ngi lay delloo ziar. Effectivement c'est juste pour être dans la même mouvance que madame Aïda Mbodj rek man lu ma jàpp mooy Pape. Pandémie bi c'était une situation c'est-à-dire c'était une situation pour mën a réunir toutes les parties intéressées mooy loolu des communes sénégalaises. Pandémie bi da doon waroon mën a boole sénégalais yi parce que boo xoolee engagement ba nit ñi amoon. derrière le gouvernement ñu muy opposition bi am na ñoo xam ne mosuñu woon mu toog monsieur le président. mais ba pandémie amee ñun ñëpp boo xoolee intérêt personnel yëpp jël nañ ko teg wala jël lépp jox président bi. mais da ngay dem ba si biir situation dëkk bi yow da lay jaaxal tu te poses la question que nous sommes dans quelle république. absolument. non toujours en tant que jeune des fois tu te poses la question da ngay naan est-ce que man jar na man may xeex ngir sama réew. yow yaa ngi ci te donne tous les moyens yaa ngi battre yaa ngi xeex guddeeg bëccëg ngir lan participer à la gestion même de votre pays mais rien ne marche dans ce pays majeure partie jeunesse bi yëpp découragé nañ ma wax la ko tey. mais yow personnellement. tu as un dossier. tu as un dossier. un dossier maa ngi yow xamante ne. oui tu as un dossier mooy. gars yi dañoo sàcc sa benn projet dañ ko wax fii man xam man. làq-làqal bi amul yow yaa mu jox dossier projet bii nga gis ñuy réaliser ci mbedd mi jeune bii moo ko réaliser. effectivement. yaa ko dem wan Karim Fofana. mu jël dossier bi réaliser ko à ton insu am na wala amul. donc comme que avocat bi yor na dossier bi. waaw avocat bi yor na dossier bi bientôt incha allah wala mu ngi koy topp donc ñëpp lu si war lépp. di nga ñëw wax ma ko. dina ko wax mais c'est juste pour vous dire que ne instant yi jeunesse sénégalais ñu bëri découragé nañ ci Sénégal ñëpp ñu bëgg génn dëkk bi ndax la ils ont plus d'espoir même dans ce pays te ñun on symbolise l'avenir de ce pays le Sénégal a besoin de nous ñun ñoo war a defar dëkk bi suba mais ñi nga xam ne ñooy suñu mentor bu ñu tàllalul loxo ñun fan lañ jëm. très bien. ñoom bu ñu fi jógee suba donc dëkk bi chaos lay doon ça sera chaotique. donc nit ñi yërëm tàll ñu loxo prôner un management participatif qui implique c'est-à-dire l'implication de toutes les parties prenantes pour ñu mën a bâtir ñun Sénégal bu ñu bëgg. L'avenir de ce pays dépend de nous. Absolument. Moi, je me dis que j'ai confiance à cette jeunesse. Nous avons les compétences et la détermination pour régler les problématiques même de notre pays. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Gars yi est-ce que duñ ma bàyyee di ma interpeller ci affaire camp la grève ku génn këyit bi wax ji kay dafa leer man na ku ma jox këyit bi ne ma këyit baa ngi nii décret baa ngi nii bàyyi baa ngi nii ma génn ko fii wane ko comme loolu rek laa bëgg mais tant que kenn génnalu ma këyit bi joxul ma bàyyi nee naa leen du ma ci prononcé wu parce que tey jii boo génnewul këyit ak bàyyi bu ñu génnee këyit nag dama ne gars yi bés bu ma génnee këyit jox ma ko dinaa ne gars yi la ma waxoon de am na ku ñëw jox ma preuve yi mi ngi nii c'est aussi simple pas compliqué kon gars yi ñu wéy ba tey jii sama gars yi ñu continuer parce que kooku doon lim doon wax am na solo gis nga réew mi ñun rek ko mën a defar téléphone extérieur bi mi ngi doon marché de normalement ñu am mi ngi marché kay kon dama bëgg rek gars yi ñu xam ne bu nekkee ne mënuñu il faut ñu xool nañu woote ci 88 628 18 18 ak 00 221 33 841 21 41 voilà je pense que c'est le numéro qui est le bon numéro bu ñu mënee dugg ci li nga xam ne moo di allo Pape Alé. Oui. Ça va bien, merci ci li nga def ci réew mi gis nañ ko bu baax. jërëjëf merci beaucoup. mais li ma jaaxal mooy suñu assemblée bi ngay wax. tey jii rek lu muy cible tey jii rek ñu doon cible docteur Raoul au niveau de l'Assemblée nationale française. Pendant 3 heures d'horloge Pape Alé. waaw. muy répondre aux questions.
te rek gis nga li xew assemblée nationale boobu ma ne fii la waroon fii la gënoon fekk tey ku ñu convoqué autorité bu ñu convoqué ñëwuloo c'est passé d'une peine de prison de 5 ans ak 75 000 euros d'amende. Autorité bu ñu convoqué en assemblée au niveau de l'Assemblée nationale française ñëwul loolu dinañ ko teg sa kaw. Pourquoi ay dama dugal question d'actualité le droit dugal question d'actualité ñu dëgg seen tànk bañ ñëw. dans quel pays sommes-nous? ah mooy Sénégal. ndax moo tax dañ ñu ngi bëgg a dee de. beneen bi mooy problème foncier bi ngay wax. moi j'ai vu un cas boo xam ne au niveau de Thiès la entre boo jógee stade Lat Dior bi jëm yoonu Mbour le groupe Escat Afrique. ñu fa amoon seen terrain yi jooy nañu fi nekk pendant 15 ans. 15 ans ci ren lu ko wala mu ëpp ko bokk mënuñoo entrer en position de le terrain. autorité bu ñu war a saisir nañu leen. mais c'est moom. lan moo tax lan la tax mënoo leen ci jot ci terrain bi. ba léegi daal man bu dugg xam nan la même l'ancien comment ça s'appelle sous-préfet de l'arrondissement bi nekk foofu bi mu demee ba bees ki ñëw. moom ne woon na jël dossier bi en main. nag ki nga xam ne moom moo doon groupe bi le groupe Escat Afrique. il paraît ci la am ci information nag mais c'est à vérifier parce que c'est un Burkina bi. rajo bi mu ci daw dem Burkina. mais ni mu demee Burkina nag aussi xaalis aussi yóbbu ko mi dans les comptes bancaires ne kenn mënu ko mobiliser. nit ci versé woon seen xaalis ñu ci compte bancaire yi. léegi les gens dañoo obligé actuellement ni def benn coopérative pour mën a suivre affaire yi fi mu nekk nii. ah ça c'est compliqué c'est notre problème tamit waa diaspora bi ñu ëpp problème affaire jënd ay terrain ay affaire appartement affaire yooyu yu bëri yama ci jot ay information di ma ko wax donc pour expliquer ma problème yu mel noonu donc doy na waar lool donc doy na wax trop assemblée nationale lan la doon coûté Diouf Sarr ñu toog wax ne waaw corona bi ba mu amee léegi lii la ji d'autant plus que c'est pas lui qui prend les décisions il y a des médecins qui sont autour de lui mu ñu toog déglu ñu ne ko question orale bi lii ak lii ak lii la mu tontu ci question orale bi wax ci lu mu xalaat mu jeex Mansour Faye ñëw na te def na ko ci interview Mansour Faye ñëw na ci toog def 3 interview ne leen lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii laa def nous avons eu des difficultés par rapport à telle chose xanaa loolu kay waroon na mën a yomb loolu yu waroon na mën a yomb kon xam nga mbir yi yomb na trop bu nekkee ne li ngay def dafa leer c'est très simple bu nekkee ne li ngay def dafa leer moom dafay yomb trop sax mën ngaa ñëw carrément dugg wax expliquer sénégalais yi mu jeex parce que ñoom dara du leen ci fekk sax bu demoon assemblée nationale cooy bari rek ay dem Mbodj mooy jóg xataraayu foofu mais seen majorité bi moom dañ jéggu si àgg jóg tàcc leen donc loolu donc lay fa lay mujjee mais au moins ils auront le mérite sagal assemblée nationale sagal assemblée nationale sagal assemblée nationale mooy lan ñu fexe ba assemblée nationale bi au moins lu muy woote mu nuru bu xaw ko nuru sax laay wax xaw ko nuru ndax mën a xaw ko nuru moo di fa dëgg neex yàlla nag xool nañ ba sonn mais assemblée nationale bi daal mooy loolu comme li ñuy wax donc nekk na mbir moo xam ne war nañ ko xoolaat bu baax a baax donc doon woote kooku doon woote pour xam naa wax li nga xam ne moom mu di gis-gisam ci réew mi fu mu toll nee naa leen dimanche dañ koy def tribune libre rek comme d'habitude pour permettre à tout un chacun de pouvoir s'exprimer sur la situation du pays le problème fondamental mooy da nga jëg est-ce que président Macky Sall tëjuwul sax ci ñaari semaines yi pour préparer remaniement ministériel am bi gars yi de ñooñu koy tudd remaniement ministériel day am diw day dem diw day toog mais daal xam naa réew mi fu mu toll nii soxla nañ un gouvernement vraiment un vrai gouvernement boo xam ne vraiment un vrai gouvernement lañ soxla vrai gouvernement boo xam ne taxaw vraiment un gouvernement serré restreint
ñu xool prioritaire yi ñu kii ko du ay gouvernement pàccoo fii jël kii soxlawuñ sax ay gouvernement Benno Bokk Yaakaar yooyu ñu ne nekk dañ lay cëral nga déedéet dañu soxla benn gouvernement boo xam ne bu restreint bu jël en charge parce que fi nar a jëm moo métti xam nga fi nekk ni sax dafa métti mais tey jii Sénégal boo amee problème est-ce que yaakaar na ne France tal na ko wala beneen dëkk tal ko ke amul benn réew ku nekk yaa ngi tal sa bopp kon ñun war nañu xoolaat le sens des priorités gën a organiser wu waat gën a nekkaat ci li nga xam ne moo di dynamique géré muy cadre président Macky Sall yi njëkk yi mu doon wax man du xam naa un gouvernement de 25 membres yi ma dammee xeef loolu peut-être pour se ressaisir ce n'est jamais trop tard le président de la république mën na ñëw nag toog bu nekkee parce que nag naa wax leen parce que man lenn laa mënul comprendre nit ku nekk ci dynamique du dernier mandat warul sonn allo oui Papa Le waaw man la Burama Goudiaby waaw Burama Goudiaby na nga def sant yàlla rek alhamdulilah Papa dama bëggoon intervenir ci émission bi ay te ñu ngi lay déglu waaw li ma bëgg a wax mooy ñun lépp lu xew jamono ji bettu la parce que dama xam ni président Macky Sall moom moo génne wax loolu parce que vous vous rappelez que bu ñu génne ci télé ñu naan bu waxee ni bu waxee da ngay xaw a sori tuuti li ngay seetaan xaw ma lan la pour dégg-déggin bi gën a neex allo voilà très bien voilà maintenant c'est bien allez-y oh c'est dommage il est parti xam nga ñu restreindre ko xool priorité yi parce que des fois ñu bare il se trompe de combat xam nga tax ma ne il se trompe de combat am na luy xew ci réew mi c'est réew mi ni ñu ko tabaxee ñu koy permettre allo dama ne waaw président Macky Sall moo génne fi wax naan waaw su ma nee du ma présenté élection bi ñëw maanaam ministre yi du ñu liggéey ñi nga xamante ne yàlla oh c'est dommage moom laay wax ne waaw loolu de moo ko waxoon moom ne su ma su ma ko waxee di mën a ko no président nag loolu man du ma la fal ba pare wax la loolu nga bañ liggéey ma dàq ci biti parce que fii loo fi def rek am na keneen ku ko mën dàq ci biti laa lay def parce que le fond du problème buñ ko waxee rek te yàlla tax moo di war nañu des fois ñun si lu ñuy wax am na luy xew ci réew mi niñ tabaxee réew mi moo koy permettre du nit xam nga nit nga jox ko tous les pouvoirs bu neexee mu def jël décret dagg fii jox bii bu nekkee mu jël décret fal di bu ko neexee mu jël décret def lii mais est-ce que waruñu revenir xoolaat système boobu yépp est-ce que jaadu na fi nekk nii ay douane ay direction générale des impôts ay domaines ay beaucoup de structures waruñu ci def appel à candidature en Côte d'Ivoire loolu la léegi appel à candidature su yenn poste yi et direction générale des impôts allo waaw sëñ Pape waaw maa ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar donc dama kii woon ba coupé tout à fait xam naa ne li nga wax sax rek man dama jàpp ne ni ñu fale kii soppul lépp absolument te loolu dafa arrangé tubaab bi waaw moom lay wax man ne des fois waaw dañuy toog ñuy acharné wu ci une personne ak ku mënta doon mais damay wax ne des fois c'est le système en réalité moom lañu war a xoolaat ñun suñu biir par exemple système bi boo jëlee assemblée nationale war nañ xool mode de scrutin bi su ñuy wax système du système bi mode de scrutin nan la ñuy falee député c'est important
Sénégal laa gis ne mën ngaa tëdd di nelaw pendant toute la durée de la campagne nga xëy doon député mu neex président Macky Sall rek mën ngaa tëdd di nelaw toute la campagne 3 semaines de campagne ñu génne di ci nga doon député parce que yaa ngi ci liste nationale bi est-ce que loolu war ñu ko xoolaat dëggantaan de boo xasee fal nit ki ba pare loolu neex koy daf lay xoj foofu non moom waxoon na ma dina ko changer moom ba ci def émission wante ñaari législative yi mu def yëpp changer wu si dara waaw kay man nag léegi fi ma mbir mi jaaxale ba nga xam ne boo naagoo sax man nga nangul ñenn ñi ndaxte mënoo fal nit ku fi jëlee président Abdoulaye Wade ni nga xamee ne noonu la doon soowee dara bàyyi doom ci fii famille am la daal ñëwee da nga tegaat leneen léegi nag nit ñi daal di jàpp ne comme moom kóor na la loolu ak waxam yu rëy yooyu mu wax rek kon keneen foo fi teg loolu lay def loolu dama yaakaar ne njuumte la non en fait en réalité voilà. Avec Wade on parlait de son fils Karim mais bi régime bi da ngay dégg ñu lay la son fils malgré qu'il soit jeune il fait son business nga dégg sa belle famille nga dégg ses frères nga dégg mu gën a compliqué sax bu Wade voilà c'est encore pire que au temps de Wade léegi nag li gën a doy waar mooy man foofu laay interpellé ñi nga xam ne ñoom dañoo am tolluwaay li yonent bi di wax ne soo gisee lu ñaaw na nga ko dindee sa loxo soo ko mënut sa làmmiñ soo ko mënut nga fas ko sa xol fii da ngay gis ku yoree tolluwaayu loxo di wax wala nga gis ku yor tolluwaayu làmmiñ di fas ci xolam ngay wax ak nit ñu ne la homme d'affaires du contre nguur wala sëriñ du contre nguur kon kan mooy contre nguur baadool bi bu ko dégg naa waaw loolu man damay dégg bi saak man leen même bu ñu ne ma sëriñ du contre nguur mën na ko may sëriñ bu gisee ne waa ji maam Abdou Aziz Dabakh bu Abdoulaye Wade bu Abdou Diouf daawul jubal da ko daan taxaw wax si zawiya bi ñëpp a dégg dëggantaan donc voilà sax bi waaye juróom wàccee waaw te ñu wax ko ne moom mi nga xam ne moom lañ war a jaale si moom la leen jaale ju la jor moom daa lànk ni ñu ne ko na jeng mu bind ci xasida googu xaalu li yarkat nee nañ naa jeng gi ab sëgam taxaw na fii ne loolu moom rek la concerné kon kay bu nekkoon loolu kay ay ñoom Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi fi nekkoon duñ xeex tubaab bi voilà foofu laay waxee maanaam ci départ bi léegi yow nga ñëw taxaw tey sëgam taxaw na la moom la arrangé maanaam loolu moom la concerné xam nga am na lu jóg léegi ci goney Afrique yi nekk France damay attiré attention sëñ ci bàyyi ci xel parce que sax ay waxaat yeeg waxu ibaadoog nangam gis nga bu ñu xoolaatu seen toogaay ak nguur ni ñuy jegee nguur génération yi njëkk yi man sama pap suñ ko mosaan a wax ne ko sëñ bi bu koy woo téléphone comme ni may def ak yow fanaan buy day toog damay taxaw ak sama sëriñ di wax man naam damaa gën a ñàkk taalibe mais loolu yëpp pour wax leen ñu anticiper parce que nag sëñ tubaab dafa ñëw ci fi lu dul yoon lu tubaab bi doon nekke loo xam ne ay ñoo xam ne ñi ko mag ñu ngi ci woon mu ñëw changé mbir mi ne du ma def lii waaye looloo ko jural yóbbu léegi yow nga ñëw jege nguur jege koo xam ne dem na ba yow ay la yéen ay taalibe danañ mujj gis ne kii de bu ñëwee ko wax dëgg waa ji day def tous les petits du monde bu màggal jotee wala bu gàmmu jotee ñu ne ko lépp baax an yàllaa ko fan yow bu yàlla ku fi yàlla tegul même ñi opposé sax yàllaa dëgg absolument ala taxaw fii mën a dem jege nguur ñu jox ko ci maladie mu taxaw di faj papaale ñii nii tey di muy def nii tey moom la sëriñ doon gis nga fi nga nekk nii jàppal ne mooy sag naafi bi mooy sag natt asaka mooy sag ginnaaw boo ko mënee def yëpp maanaam yenn yi nga xam ne maanaam sëriñ ji nekk di jàngale la muy war a def boo toogee sa mbéy bi di ko def te yàlla rek tax mel ci ni yow la maire ba waxoon ne la na nga fexe ba bul mel ni diw waaw yàlla musal foofu boo ko toogee kenn gënu laa nekk ci la war maanaam lu foofu la mbir mi nekk dafa bare loo xam ne moom mu faa jaxal daf koy faral di wax naan réew muñ naan mag du fekk yàlla naa dee lu yàlla naa dee pour mu ne di naan ndox mu tàng suukar saa tax nga xam ne ñun ñu ngi préparé suñu bopp ci gerte ñu ngi waaj ne bu ñu waaji geree amul problème bu la waaji taxawee dóor la sax amul problème même bu dee ci ger la wala ak yu baree bari yoo xam ne nii ndaw ñi ñu jóg war nañu changer loolu ci fi nekk nag comme ni ko maître El Hadji wax dégg naa ko yàlla nañu yàlla yóbbu taxawaay bi wax yàlla na ko taxawee waaye jàpp naa ne looloo yi xëy mooy laaj 3e mandat li ñuy wax nag mooy man de tey na sama xel parce que dama foog ne kenn koo xam ne yow xamoo soxla woo 3e mandat doo def dara est ce di nga nekk ci ay calcul yu sew sewaan yi naa fal diw naa jël diw man foog naa ko daal sama xam-xam bu gàtt boobu
kon doo dàq Moustapha Diakhaté kon doo dàq Sori Kaba waaw moom yàgg naa leen wax ne Macky bañul ko wax ci 3e mandat bi lim bañ mooy ku ne ko mënoo def 3e mandat non kon nangam maa ngi dégg benn avocat ci avocat bi contre bi muy avocat état bi contre Karim Wade mooy ñi pare woon ak état bi ku ñuy wax Souleymane mu ñuy won ne moom ku équidistant la mi ngi Europe yoonam newul ci Sénégal maa ngi koy wax benn waaye mu ne ko kii avocat yi président Macky Sall jëloon la ak ñoom Maître El Hadji Diouf mu leen di défendre waa ji ne ma lan kii benn avocat la ku nekk France nekkul fii sax mooy Souleymane boobu laa doon waxee ne mën na koo laaj di wax waxi 2020 non commencé nañ am na ñu ma ci xam sax commencé nañ mais bon li ci kanam raw li bët voilà jërëjëf merci beaucoup jërëjëf vraiment sa contribution merci beaucoup allo allo salaamaaleykum maaleykum salaam waaw maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay fay li may njëkk a def mooy rafetlu taxawaay bu am solo bi ngay taxaw ci réew mi lenn rek laa lay ñaan waaw ñaan yàlla boo tax suñu yaakaar yàlla boo tax suñu yaakaar man damay ñaan yàlla mu dëgëral ma lépp lu may def te mu mun maa dëgëral pour mu nekk njëriñu askan wi yàlla na ko yàlla def waaw xam nga lu tax ku gaynde di dàqee doo ko nëbbu saw xel dafa am lu fi jaaroon waaw man am na koo xam ne tey buñ ko doon fal président man dama koy nangu ngir naw gu ma ko nawoon dégg gi ma naan dégg muy wax dëgg yoo xam ne dama naan kii war naa ma la doon président te defe naa daan nga toog ak moom ci Sud FM foofu rek dama lay junj rek du ma tudd turam ndax du ma tudd li tooj man bu daan wax daawuma nooy tey nag foofu nga toll moo tax may la yàlla boo tax suñu yaakaar problème bi dafa gudd du problème Sénégal du problème mu Macky Sall problème mu sénégalais lañ am homo sénégalensis waaw problème mu taman ma bokk ci di man mii ci laa bokk problème mu sénégalais mooy la kenn ku nekk niveau bi nga toll yaa ngi koy toroxal sa morom waaw ki nekk bitim réew am xaalisam di yónnee xaalis pour moom lu mu wax waa Sénégal dañ kaa war a def kooku xeet la ci dictateur président Macky Sall daa yor doole ja ca kaw waaye kii yu ëpp na la sant wi mu la pour yow da nga kaa war a raamal sukkal ko boo ko deful mu toroxal beneen a ngi noonu ki nga xam ne mooy sa directeur sant na la dara ci sa wàllu liggéey gis nga ne jaaduwul defoo ko dana la daan kooku doonagul président bi waaw kon boo seetee problème bi li olof yi di wax ne ñaar ñu sirk gën di dëbbu ku nekk di nëbbu pokotaanam la ñuy dëbbu dana mokk nopp dalooti la man a nopp dalooti la waaw kay loolu mooy problème bi olof yi ñoo léebu ne ñaar ñu sirk gën di dëbbu ku nekk di nëbbu pokotaanam la ñuy dëbbu du mokk mukk problème bi Sénégal gën naa yaatu ñi waxoon ñëpp dañ leen a wóolu biñ defee ñu wóoloon ci leen xoolal Senghor ñu ne dafa bon Abdou Diouf ñu ne dafa bon a bon Abdoulaye Wade ñu ne dafa bon a bon a bon Macky Sall ñu ne dafa bon a bon a bon a bon a bon a bon mais kuy ñëwaat lan la ñuy wax kenn ku nekk rek nga seet Sénégal jamono ji ni muy toll ku nekk niveau ba nga toll ka jiite oto ba ka jiite directeur ba ka jiite jumaa ja ka jiite jàkka ja kenn ku nekk la jaadu defoo ko loolu nag moo yéeg ba ci président moom it deful li jaadu bu fekkoon ne ñun normal nañ président dana normal parce que kenn ku nekk dignité ak personnalité gi ngay incarné que la jiite dana am loo xam ne du xelaat ba di ko def waaye ñu nii neen kenn ku ci nekk la nga jekkoo sa morom yërëmeewoo ko yaa ngi ko koy toroxalee gën a ëpp doole mu ngi ñuy toroxal ma daaneelee benn wax bu am solo bu benn xale waxoon buur bu ñuy wax Hazim foofu laay daaneele jërëjëf dafa ñëw ne ko population bi dañoo daje nekk ci ay jafe-jafe xale bi mu ngi toll ci fukki at ak juróom benn mu ngi tudd Darwas ibnu Habib
bi mbooloo mi yëpp dajee mu jug taxaw bëgg a wax ñu ne ko déet yow xale nga waroo wax mu wax benn kàddu bu gàtt ci arab ne inna lil kalaami tayyan wa nasran fa in amarta li ya amiral muminina nasartahu wa ila fala mu ne wax dafa mel ni sër buñ lem te tàllaluñ ko kenn du xam lañ lem ca biir dëgg la buur bi ne ko bàyyi leen ko mu wax mu jug ne ko buur yow Hisaam mu wuyu ko mu ne ko population baa ngi dee dund nañ ñetti at yoo xam ne ñi jotoon a am yàpp ba mu jur geres ga jeex na yàpp waa fa def ñi jotoon a am ñi jotoon a am yàpp wa jeexe yaxu kese see def soo gaawul ñu dee bu fekkee alal ji ñoo ko moom jox ñu ko bu fekkee yàllaa ko moom jox ko jaamam ñi bu fekkee yaa ko moom sarax ñu ci Hisaam daal di jooy yëkkati alal du bëri jox population bi jafe-jafe yeen nekkoon jeex mu daal di jël xaalis bu takku di ko jox ne ko dama kontaan ci dëgg ji nga ma wax lii man maa la ko jox comme cadeau mu ne ko déedéet sama bopp taxumaa jug population bee taxoon may wax lii nga mën a jox delloowaat ko population bi dëgg la kon ñun population bi ñoo doon nangu dëgg moo waral ñi ngi jiite ñoom it duñ nangu dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sa kàddu yi rafet na lool te am na solo vraiment pertinent am na solo mais li may wax rek leen ñun sénégalais yi tamit ku nekk na nga natt sa bopp sa degré d'engagement rek par rapport ak réew mi xam nga dama doon waxtaan ak benn kilifa gu mag démb rek mu ne réewum Sénégal boo jombalewul sa bopp dara bëri la lu ne mu ne réewum Sénégal boo jombalewul sa bopp dara bëri la lu ne man ko wax nga dëgg de boo jombalewul sa bopp dara mën ngaa bëri la lu ne di nga ko am loolu nag jàngat la pour ñun ñëpp ñu war koo mën a xool bu baax a baax te mu nekk loo xam ne tamit dañ ko war a misaal parce que ñu dañu ñoo mën defar Sénégal ci pan bu ne nag parce que réew mi ay segment ma wax ne segment yëpp xam nga nekk fii di werante du kii déet ku nekk fi nga nekk la nga ko war a def ko te yàlla tax ku nekk fa nga nekk la nga ko war a def ko te yàlla tax raayante bi ñàkk waxante dëgg bi loo wax ñu ne dafa contrat dafa bañ ak dafa bëgg ak man leen fii ay contrat yooyu xewi na fi nañ waxtaanee réew mi rek teg lépp ci yoon parce que réew mi bés bu tegoo ci yoon jub ku nekk sa wërsëg di nga ko jot mais mënuñoo toog ci réew moo xam ne xam nga li Pierre Bourdieu sociologue boobu doon wax la reproduction sociale ñii am nekkoon ci système mu Senghor ñoom ñooy continuer di am rek régime bu ñëw créer say milliardaires régime bu ñëw defar ay nit dem sa yoon est-ce que loolu mën nañ ko dundee mën na wéy est-ce que war nañ jaar lu Cissé Lo wax sànq mu am solo est-ce que war nañoo mën a nangu bu ñuy wax engrais ci réewum Sénégal at mu nekk ñu koy gagné marché bi xam nañ ko déjà présent bu ñuy wax semence xam nañ ci fan lañ ko war a yóbbu te ñooñu duñ jël semence bi duñu jël engrais bi yóbbu ko fu ñu ko war a yóbbu suñu mbokk baykat gi te ñun ñuy wax ne Sénégal 65 ba 70% agriculture la ñuy dundee damay laajte rek est-ce que war na mën ñu continuer noonu tôt ou tard
dina mën a exploser parce que lii Moussa Cissé Lo di wax tamit dëgg la riba la mënuñoo nekk ci réew moo xam ne agent judiciaire de l'État moo taxaw en plein procès mu ne un fonctionnaire ne peut pas être millionnaire wala milliardaire imam grande mosquée toog ci julli mu di ko wax fii Sénégal am na ci yenn service yoo xam ne 1 an nga fay def 2 ans nga fay liggéey tabax fa kër goo xam ne kenn xam nu mu toll xam ngeen li may wax wala nga ko xamee léegi am na yenn service fii dafa mel ne ay am na ko doon wax ba la passé benn émission boobu ay acte de souveraineté la boobu fa souveraineté biir ci biir état bi ci biir république bi loolu président Macky Sall xam nga ko parce que daana ko wax ba muy wut mu nekkut loolu président moo la gën a xam loolu yëpp réew mi kenn du sanctionné allo allo salaamaaleykum maaleykum salaam ñu ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar waaw dañuy déglu sànq sëñ bi woote di wax ni sénégalais yi war nañu xoolaat seen bopp loolu ànd nañ ci dëgg la de waaye 2012 bi ñuy fal Macky Sall nit ñi dañoo bëggoon changement moom moo taxoon nit ñi génn di kër ci rey seen bopp 12 mois ndax Macky Sall toogoon na fi taxaw naan ni duma fal sama mbokk duma fal sama kenn bu yeboo dinañ ma dammee xef ba muy wax loolu yëpp nit ñi dañoo amoon yaakaar ci moom changement mais tey ji bu nit ñi demee ba kenn wóolatu sénégalais tax moom jikko gi mu ñuy indil moo tax ndax 2012 bañ ko fay fal 2011 biñ ko defee xeex bu metti boobu pour changement moo taxoon waaye dañoo ñëw war ñu teg ñu ci loo xamante ni dafa tax ba sénégalais gëmatul dëkk bi gëmatul boppam au nom de quoi ñu ñuy def loolu ku ñëw rek bëgg ñëw sàcc xaalis jël sa mbokk teg ko fi moom loolu la doon xeex loolu la nekkaat di def président di nga toog 31 décembre ñu lay laaj question ñu ne ndax da ngay présenté wu waat mandat nga ni non non du ma wax waaw du ma wax déedéet nag su ma ko waxee ñi ma fal duñ ma liggéeyal kon ñooñu Sénégal ñor na loolu man wax jooju bi ma ko déggee ci laa pare ci ñi xam ne ñi ay respecté wuñ sax sénégalais yi président dina toog di wax ni man su ma présenté wu waate ñi ma fal duñu liggéey mais loolu war ko wax sax texte yi mais réew mi du ay mën naay tànn damay doon président wala texte yi constitution yi ñoo ko wax jooju noonu dafa ëpp man loolu dama koy seetaan sama rangoñ day tuur damay am envie xaru sax naan lii sénégalais yi waruñ sax tax ñu leen di wax lii nii dafa am loo xamante ni dafa décourageant nit ñi bëgg nañu tegu ci jub nit ñi bëgg nañu seen réew baax bu doon seen sagoon ñëpp Sénégal tegu ci ak ñun ñëpp ñu am luñ ko gérer mais tey ji boo gisee boo fi falee nit ko xam da nga ko def mu ñëw defaat la même chose day tax ba nit ñi dootuñu am déggoo seen biir mais président bu taxaw naa la man suma faluwaatee samay ministre duñu liggéey loolu nga taxaw mel ni que ni yow kon Macky Sall yow yaa intéressé ñi lay liggéeyal Sénégal intéressé wu leen kon li fi xew ni yëpp mu bett nit ñi wa salaam loolu laa si doon bool yow jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm ñi wax ne waxal ci affaire sédiment bi nañ seetaan vendredi passé waxoon nañ ci affaire sédiment teg ndeng leer mu wax mu leer nañ kon dam leen seetaan live bi ñu defoon vendredi waxoon nañ ci lépp luñ ci waroon a wax waaw allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. Pape Alé ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar. di rafetlu ci émission bi. merci beaucoup jërëjëf. ñu ngi lay suivre. jërëjëf. rafetlu sa engagement également. jërëjëf. dama gis ne nag am na loo xam ne buñ ko yokkoon ci émission bi daanaka ñu bëri dinañ ci mën a jëriñoo parce que parfois dañuy wax sujet yoo xam ne le commun des mortels mën na bañ a comprendre le fond. C'est-à-dire boo xoolee Sénégal 70% pratiquement jànguñu ñu ci bëri jànguñu. dama bëggoon nit ñi ñu leen di expliquer tey lan mooy rôle décret. ok tey président bu jógee bay lan moo war a sabab tey président jug di génne décret parce que décret li ko tax a jug urgence moom moo ko tax a jug président mënul toog rek lu ko neex mu def décret amul benn moyen boo xamante ne ni mën nañ ko empêcher. tey assemblée nationale lan mooy rôle député yi. lan mooy seen devoir. mairie ñu jël ci niveau ku si munti nekk ñu expliquer ku si nekk lan mooy sa droit ak lan mooy sa devoir si kàllaamay wolof nit ñi mën a comprendre nit ñi mën a xam. parce que souvent dañuy wax ci débat yu xam
Absolument. Donc, vraiment, spécialiste, ça serait intéressant ñuy prononcer ou di expliquer nit ñi ñuy xam seeni yelleef seeni droit ak seeni devoir li war autorité ak li leen warul comme ça bu ñu tegu ci yoon ñu mun leen xamal ne nekkoo leen ci yoon teg leen ci yoon. wax nga dëgg loolu dinaa jéem a xool ci ñi ma xam ci ay juriste yooyu bu ñu bëggee wax ci benn thème ma jël leen ñu expliquer ma tegal ko gaay yi. waaw incha allah. très bien surtout problème mu décret parce que décret sonal nañu trop. décret présidentiel moom sonal na lu problème bu munti am rek décret présidentiel moom moo ñu ko indil te décret li ko tax a jóg mooy ay urgence tey ñu ne benn maladie mi ngi dugg président di décret ne nañ tëj frontière yi genre mel noonu mais décret président mënul jug rek di def décret bu ko neex ça moom franchement war nañ fi jug. merci inchallah merci beaucoup soxna si sa contribution rafet na trop. xaaral ma passe sama jëkkër attends. ok très bien. allo salaamaaleykum waaleykum salaam. waaw Pape man Macky Sall laa voté. waaw. te xalaat naa ni jeunes yëpp comme man moom la ñu voté loon premier mandat bi. deuxième mandat bi tamit. moom laa voté. te dama defoon benn analyse bu simple comme sama jabar ni mu toogee nii ñu waxtaan si. man ko Macky su gagné élection yi il n'aura pas besoin de politiciens. Il va chercher des technocrates. te man loolu moo tax moo voté ko. et maanaam moom duñ si doon discuter chaque jour. damay wax ni par force Macky il va relever le défi. Il va relever le défi parce que il va chercher des technocrates ay Sénégalais de pure souche pour ñu développer dëkk bi. Absolument. Comme ça moom su fiy jógee. va faire il aura peut-être 64 ans la calculer woon. Donc il sera encore jeune d'esprit pour mën a sax dimbaliwaat réew. Mais pas sur cette lancée-là quoi. Bon je suis déçu certes xam mais je pense que ni ak comme nu ñuy wax ni peut-être day ñëw def day changer ministère yeeg yooyu. Il va chercher des technocrates mais bon chercher des technocrates ba koy jël ay Aminata kii nekk Diourbel. pour jox ko 4 millions tamit. bon yow chaque jour moom mu xaaxataay ma si yenn affaire yi c'est vraiment dommage. mais bon je pense que. bon mais man nag li may wax Sénégal il ne faut jamais être dans la résignation aussi nañu xool rek jéem nañ bii baaxul mais bële ba bii di ñëw kii ñëwaat nañ jël toutes les garanties ba nga xam ne moom une conscience citoyenne forte nga xam ne daf ñuy jaral lu ne bu dëngalee rek ñu dal ci kaw. Je pense que il ne faut jamais se résigner. Bah, Inch'Allah, mais instant, Dakar matin, tu n'es pas pour seulement les Dakarois, tu es pour le Sénégal. Non, c'est pour le Sénégal. Donc, wow, donc les Dakar matin, c'est Sénégal matin. D'accord. Merci. Inch'Allah, merci beaucoup, c'est gentil, vraiment. Au revoir. Merci, au revoir. Nous, c'est important, mais moi, je ne suis pas pour la résignation. Il faut que nit ñi gëm seen bopp gëm Sénégal tamit parce que réew mi ñun rek ñoo ko mën a defar comme ñoo ko mën a defar nag foog ñu jóg taxaw jéem ko defar loolu kon gars yi xam naa fii la ñuy yemale waxtaan wi tey incha allah ñu joxante ndaje semaine prochaine maa ngi sant di gërëm ñëpp di wax rek ne ñu tàmm di wax Sénégal dañuy wax benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaw am na bopp yoo xam ne ñoom ñi ngi accaparé ñi ngi insister allo. waaw sëñ Pape maa ngi delloo ziar. alhamdulilah man de soxna soo soo ma tax a duggaat. waaw soxna allo. wala maa ngi lay dégg. waaw man de soxna si moo ma tax a duggaat. waaw. la Abdallah Cissé dafa am benn proposition bu mu la defal. waaw yow yaakaar naa. waaw. ci wàllu bu ñu waxatee dara moo xam décret. ñu wàcce ko ci wolof boo xam ne nit ñi danañ ko xam. waaw.
man nag ma am ci xalaat ban ci xam ne yow laa koy wax waaw doon naa yàgg di wax sax naan xaw ma fan laay mën a dajeeg yow ba wax la ko waaw tey nekk 2S sax mas na maa taal sama moto ba ci bunt bi toog rien que rek pour nga génn ñu joxante loxo waaye dama gis ñoo xam ne dañu jàmbaare lool di liggéey ci làkk wi waaw koy wooye waa jàngu wolof nga xam jàngu wolof Fallou Cissé mais nag xam nga lan mooy problème bi des fois ñu wolofal ko wolof boo xam ne day compliqué sax pour nga comprendre ko waaw loolu la xam nga ñoom xam nga dafa am en matière de communication li ma doon tooñee Maodo Faye ba ma nekkee su defam ba avion américain yi bombardé Afghanistan mu ne fafal naaw américain yi naaw nañ tim goxu Afghanistan di fa goxe ay tooke ma ne ko Maodo da ngay sonal sax ñi lay déglu mu ne wax sénégalais xam nañ luy avion xam nañ luy bombardé mu ne wax avion américain yi bombardé na Afghanistan rek wante nga ne fafal naaw américain yi naaw nañ di goxe ay tooke ci kaw Afghanistan day compliqué waaw loolu xam nga loolu tamit daf ci nekk da ci am solo waaw dafa am loo xam ne tey ni mu leen di jafee ci français bi waaw noonu la leen di mën a jafee tey bu doonee wolof bi nga xam ne bu ne da nga ko war a jàng waaw waaw nga dégg ko waaye ñoom boo leen waxee ñoom dañu la ci mën a dimbale lotaabel la ay mbir yoo xam ne inshallah li mu wax noonu c'est une très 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 bonne idée voilà bi mu waxee nag laa ne naa duggaat surtout soy ñoom boobu nga xam ne li mu wax it koo xam ne wax dëgg yàlla Macky Sall waroon na koo dégg boo xam ne ngaa toog sa jabar naan ko kii bu toogaatee soxlawul lii waaye boobu daa xamul bu fekkee ne bi ngay kii da ngaa jël avance moom foog nga sëgg bëri loolu moo ci nekk di la jaajëfal bu baax jërëjëf waay jërëjëf ñëw ñu mën a kii ñu mën la ci wax suñu xalaat ci yu demee noonu ndax wax dëgg yàlla da ngay dégg ne nul n'est censé ignorer la loi war a dem di dem di man rabaadare ba dëggal ni man bàyyaale war nga ma koo lijjanti man nan laa koy déggee rabaadare yaa ngi koy dugalee cour suprême maanaam bu cour suprême atte ba pare waaw am nga droit dugal rabaadare comme appel la rek ñu rabaadare mooy pour ñu juger waat affaire bi waaye kay mooy rabaadare mooy amee ci cour suprême te dafa ngi yu ruqe yoo xam nga non xam nga soo demee ay première instance appel ngay def waaw nga jóge appel cour d'appel ñu yóbbu affaire bi cour suprême foofu xam nga cour suprême arrêt lay génne bu génne def rabaadare pour ñu attewaat affaire bi maa ngi doon wax voilà pour ñu attewaat loolu rek lay signifie en fait mbir mi dañ ko li Cheikh Anta doon wax day kii mu ne dañ gaay non des fois nag gaay dañ koy graawal di koy bu ne boo toogee dala koy sa sem ñu toog fi di leen wax yoo xam ne nii yéen ngeen yaakaar ne ñoom la ku taxaw di leen wax yéen tubaab yi ngeen yaakaar ne moom it xamul loolu mooy wax yi loolu la de li sëñ Cheikh Tidiane nee na ki jàng arab ci ñun su waxee du bëgg lu may niru arab te nag wax dëgg am dégg laa koo xam ne sa baay dégg ko sa yaay dégg ko pour man li nga dégg da ngaa war a fexe des fois sax may tooñ sama benn xaritu imam ma ne ko mais imam lu tax yéen boo leen ni xutba nii jàkkaarloo ñu ñuy toog ngeen di làkk arab bu yàgg te yéen problème xutba dañoo war a wax ci problème mu Sénégal yeeg yooyu ba leen la ko làkkee arab te ñu bëri dégguñu arab mbaa dinañ ñu amal njariñ mu ne pourtant dañ koy tëgg ci wolof ma ne ko mais arab day gën a gudd nga foofu nga daanale dama lay nettali benn ci sëñ Touba day tagg yonent bi sëñ Moussa Ka ñëw di ko tagg mu ne ko bu ma taggati ci arab sëñ Moussa Ka dafa dégg arab doon tagg sëñ Touba mu ne bu ma tagg ci arab man damay tagg yonent bi te ay mbokkam nit ngir nga tagg ko da nga koy wax ca làkk mbokkam ne ko boo dee waxati gi del bind ci wolof sëñ Touba da daan jël saalum nga xam ne wolof saalum mooy li ko gënoon a neex waaye dafa ñëw ne ko dama soogi woon ngoro ñu dàq ma ñëw dëkkal si la ak mooy bon saalum boo xam ne kenn mos koo dégg mu jox ko lu bare ci loolu rek laa lay wax ne mbir mi du làkk yi ngay jaay nit ki bari na loo xam ne mi ngi commencé si ndaw Afrique yi ñu dem ba jàpp ne ñi leen indiloon diine ay chrétien wala ñi leen indiloon diine maanaam islam jàpp ne dañ leen a nax maanaam te ay naxa ngi ci nag parce que da ngay gis nit ki ñëw ne la pour nga tudd foog nga soppi saw tur man tey mi ngi mel ni Abdoulaye bi ma tudd nii tey mën naa tudd Demba mën naa tudd ma Paate mën naa tudd ku ne léegi ne dañu laa bëgg gëmloo ne foog nga tudd Mouhamed Omar pourtant du tur boo xam ne l'islam da ko xam ndax Omar noonu la tuddoon bi mu tuubee kenn tuubalaat mais pour ñu compliquer la affaire yi benn point boo xam ne day dem ba ndaw ñu toll da nga gis ñoo xam ne ñu ngi jóg tey jàpp ne l'islam bi ñu fi indi dañoo noot ñoo te fekk na dañ leen ko joxe moo baax war na daal ñu defaraat daal ba fexe ba nga xam ne suñuy li ñu naan
koy def nit ñi ak yaras moo tax li ñuy wax complexe ko leen mujj yóbbu foofu fekk nit kaa ngi am der bu weex daal jàpp ne li mu la wax mooy dëgg bu bii bi si ñëwee lu mu la wax nga ne voilà lii la bu baab aale waxee kii ba téwét yow ñaata Dakar matin nga def man depuis 2017 xaw ma maa ngi lay topp amul bu ma tëj amul benn boo xam ne bu ma ci rëcc jéemuma la jëndi ay la xew BBC wala la xew parce que man it fa man na nekk léegi kii lu ko tax di wax ak li mu wax moom lan moo ciy njariñam ban intérêt la ci am ak ki muy wax ci moom ban intérêt la am ak lu mu jotee moom man tey damay xool ne daaw Abdoulaye Daouda Diallo bi lay tudd ba tax ñu lay sonk ban intérêt lan ngay seex ak moom xam naa ne bokku leen xaalis bu ngeen loolu séddoo nga tax di ko wax kon man damay wóor ne rek man dama koy fàtte sax billahi yàlla mi ma tim xam na ko xam nga moom il est très discret voilà très discret de telle sorte que da koy fàtte sax loolu la doo xam sax ndax da ngay fàtte sax ne ngi ci kii bi voilà léegi man daal li may wax daal naa ko gàttal fii di wax jërëjëf gis nga ko léegi li ñuy wax télé ci poste fii nii jamono ji moom jërëjëf waaw kenn sonnatul de fii kenn sonnatul daanaka man pour ma xool télé sax jafe-jafe la pour émission bu ne Pape Alé ngay daw diw la dalal wala diw sàngam ak ca télé sàngam moo may a dem foofu bu dul loolu du ma ko xool jërëjëf ñu fanaan ak jàmm jërëjëf kon gars yi kon ñu tàggatoo te moom xaabaabal nañ bu baax a baax kon gars yi defe naa ñu diggante incha allah ci biir semaine bi rek dellu soit wax ci ay mbir yu bëree bëri jërë ngeen jëf yéen ñëpp merci beaucoup la famille Senegal es un lugar donde yo me amo. Senegal es un lugar donde yo me amo. Senegal es un lugar donde yo me amo. Donde yo me amo. No hay otro lugar.